moom sax wax dëgg yàlla moom sax Sénégal yi dañ dute ci neutre waaw moom premier ministre bi mu nekk ministre de l'intérieur ñu bëri dañu doon dute ci nii maître Sidiki Kaba est-ce que dina def élection yi ci anam gu maandu ki ko jiitu woon la même chose muy Antoine Félix Diome Sénégalais toujours dañu doon dute parce que bul fàtte ni loolu aussi beneen processus la boo xam ni opposition da koo ñàkk ci kanamu Macky Sall parce que ci temps Abdou Diouf dañu ko ñaanoon ñu am kenn ku ab politique mu organiser élection yi général Cissé Abdou Diouf nangu ko. ñu demandé ci Abdoulaye Wade kenn ku ab politique organiser élection yi mu nangu ko mu indi woon Cheikh Gueye ñu ñaan ko président Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye mu lànk Aly Ngouille Ndiaye mii nekk tey ci opposition bi bokkoon na ci ñi àndoon na Macky Sall lànk ni en tant que ministre de l'intérieur mooy organiser ay élections présidentielles et après il a demandé keneen mu saytu ministre de l'intérieur keneen ku bokkut ak ministre de l'intérieur organiser élection yi c'est-à-dire c'est paradoxal. Élection présidentielle 2019 bi ñu nee Macky Sall na ut kenn ku neutre organiser élection présidentielle 2019 Aly Ngouille Ndiaye dañu maa lànk. mais yéen médias yi est-ce que am na lu ñu tuumaalul Aly Ngouille Ndiaye ci élection yi nii. 2019. dem nañu bañ dafa am ay bureau de vote ci toolam ba nekk Linguère. dem nañu wax ko. yooyu yëpp pour ay tuumaalatante ak ay xëccoo tiraillement parce que élection présidentielle noonu lay demee. ci ay Cissé la mos a mu ni amul benn élection bu ànd ak contestation. il a parfaitement raison. chaque élection contestation moo koy gunge. donc amuñu woon confiance ci Aly Ngouille Ndiaye amuñu woon confiance ci Abdoulaye Daouda Diallo nekkoon ministre de l'intérieur bu leen ko fàtte. amuñu woon confiance ci Antoine Félix Diome. amuñu woon confiance ci maître Sidiki Kaba ki koy remplacer itam nan lañ ci amee confiance est-ce que mu indi benn technocrate bu dul candee la bien précisé. waaw pourquoi la précision. Cheikh Gueye daa nekkoon côté yi candee la nekkoon dama xamul Cheikh Gueye lan la nekkoon directeur DAF la nekkoon wala DGE mais Cheikh Gueye bi ko Ablaye Wade indee ñu doon dute mais teewul def na élection yu jub yu Ablaye Wade daanoo woon mais ñu ngi demander ci gouvernement bu bees bi même bu ñu amee ministre de l'intérieur ñu am keneen kuy saytu élection yi. chargé des élections. chargé des élections yu du doon candee la. xam nga lu tax ma bu mu doon candee la. man au moins jugement bu may jox candee la de. parce que mu organiser ko wala déet man sama yoon nekku ci. mais li tax ma ne bu mu doon candee la digganteem ak opposition dafa bari tiraillement. ci fiche parrainage yu Ousmane Sonko ak yi xewaat après. te fii ak ñuy egg ci élection tiraillement dafay xajul ak xëccoo. fi mu nekk nii farata rek. waaw fi mu nekk nii moom farata rek. kon bokk nañ ut keneen kuy saytu élection yi bu ko defee yow Khalifa question bi. muy est-ce que kii remplacer maître Sidiki Kaba est-ce que dina doon ku opposition bi d'accord opposition bu ñu seet ku mu mën di doon parce que ba ñu ko laajee ci Aly Ngouille Ndiaye daa bañoon. ba ñu ko laajee ci Antoine Félix Diome daa bañoon. ba ñu ko laajee ci maître Sidiki Kaba dafa bañoon kon bu ñu koy laajaat itam ci kaneen même bu bañee itam bu mu leen tey dem ci élection Khalifa l'essentiel mooy ñu dem ci élection. kaay ma wax la électorat bu Sénégal guddi yi ñu toll nii. xam nga parti opposition yi am ay militants ki électeurs ñaata la ñu am ci électorat bu Sénégal 24% au maximum 34%. 66% yi des yëpp ay électeurs yuy sanctionné lañu yu bokkul ci benn parti. bàyyi Khalifa bu ñu éliminé woon les 19 candidats yépp dem tànniwaat kenn rek kuy soog a génn ci kaso bi. mën naa doon Ousmane Sonko. teg ko mu jàkkaarloog waa pouvoir bi da koy gagné ba sëlam ko suuf fi mu ne Sénégal yi dañu toog pour folli. dëgmal lu ñu ay élection pour fal. dañu dëgmal ay élection pour folli et tey loolu ñu jiite xam nañu ko waa nguur gi xam nañu ko. moo tax bu ñu attardé wu ci loolu ci nii kii nekk ministre de l'intérieur est-ce que dana maandu est-ce que du maandu est-ce que dana doxalin wala du doxalin l'essentiel mooy nañu veiller ci administration bi pour fépp fa am bureau de vote
fépp fu liste war a dem liste ba dem fa loolu nag ci lay attirer seen ay attention parce que gis nga suñu gars yi politique yi tey dañu topp xeex bi xale yi yow Baye Moussa ba maîtriser tuñu processus électoral à 100%. C'est-à-dire que ci fi ñu war a xeexe de phase càccuk élection suñu gars yi maîtriser tuñu ko. ah bon. non. ak li ñu coow ci fichier bi yëpp. non am fichier bi. taxul nga xam ni Fongolimbi centre de vote ba fa nekk am na ñeenti bureau de vote bureau de vote yooyu bureau de vote bu nekk am na 100 électeurs. 100 électeurs yooyu war naa koo saytu ba xam ni bu fekkente ni bi am na ñu voté wul du passé xëy na 20 donc war naa am 80 électeurs mais bu ñu jékki-jékkee ni la centre de vote bu am 4 bureau de vote bu nekk am 100 électeurs. ñu génneel la fa 60 électeurs. te mënoo ko contester parce que amoo ko la fa représenter ça pose problème. fii ak 2 semaines dina diis ci administration mais dina diis ci parti yi ne ci opposition bi te kat li koy firndeel mooy bàyyi na ci parti yi ne ci opposition bi ñu naan la am nañu fay représentant am nañu fële représentant bu ñuy eggee ci élection yi nga xam ni amuñu benn représentant bàyyi ba ci élection yi di nga gis ay bureau de vote yu bëri yoo xam ni coalition yi duñ fa am kenn ku leen fa représenté. kenn ku leen fa teewal kenn laa la wax ni te bàyyi ba ci élection yi l'essentiel fi nekk nañ def démarche yu mën a tax ñu am ay élection ñu egg ci ay élection tey El Hadj Mansour élection yi ñu jëm président ñi nga xam ne ay candidats yoo dañ leen a validé dafa am lu ci exceptionnel muy que ni kenn rek moo ci mës a participer ci ay élection parmi les 19 muy Idrissa Seck waaye moom rek moo ci am expérience moom moo ci am expérience su dem ci ay élection waaw mais est-ce que ni mu ci amee expérience est-ce que maîtriser na ko contexte bu tey bi c'est ça boobu léegi parce que lépp rabajo min jamono daat min jamono ja nga maasee la ci tax te tey yéen ñëpp xam ngeen ni contexte politique bu tey bi moom dépassé na Idrissa Seck boo ko dépassé wul échappé na ko bon Tahirou Sarr nga xam ne dama naw xalaatam ci wàllu politique nee na stratégie la mais ci fin bi dafa wax bu am solo. dem maa ngi dugal extrait boobu ci njolloor. mu ni stratégie politique la mais moo Khalifa Sall leen mën na leen a nax parce que politique saa boo jiitalee sa intérêt bopp askan wi wan la ginnaaw. donc foog nga jiital intérêt askan wi pour askan wi teg la bopp. très important stratégie boo xamante xëy na da ngay mën a fexe sa parti dund sa parti sauvé ci situation bi nga nekk mais dina doon lu jafe parce que dafa am ñoo xam ne seen parti dañu condamné. seen parti dañu condamné dañuy dee. bëgg ak bañ dañuy dee. am na parti yi dee te suulaguñu leen. am na parti yi dee te ñi koy doxal nanguwuñu ko. am na parti yoo xam ñu ngi sukuraat. am na parti yoo xam ne dañoo tawat. yow parti bi ne ci pouvoir daa tawati. à part Macky Sall wax ma ban cadre moo nekk APR di contrôler les structures de l'APR. moo tax ñu teg fi ku tane. wax ma ko responsable moral rek la am. il s'appelle Macky Sall. kese la am. loolu moo tax benn parti bu tudd APR am ñaari candidat kenn ki tudd Boun Abdallah Dionne. kenn ki tuddoon Abdoulaye Daouda Diallo. par la suite ñu ne Abdoulaye Daouda Diallo delloo na lenge ngir nekk ci ginnaaw Amadou Ba ci wàllu listu coalition Benno Bokk Yaakaar te du politique ba ànd ak moom du meeting ba ànd ak moom du ko teewal ci débat te gisuñu fu ñu koy défendre. man bi ma leen njëkkee wax ni élection góobu mu am mooy Amadou mooy candidat bu nekk ci pouvoir bi. di tukki di déplacé wu te état major bu dëgg àndut ak moom du koom du finance gaynde mi nekkal ci gox-goxaat yi kenn jotu ci as koom sooy mën a battre campagne boobu la sama xel commencé woon tey. affaire bi yow affaire bi bàyyi ba la dë hélas foofu am naa fi ñaari question benn bi mooy tey ndax jàngat bi nga war a mën a def ci ki nga xam ne mooy président Macky Sall bi mu nërmeelee gouvernement bi ay jamono ñu toog ab diir amuñu premier ministre tey nee na askan wi damay dem bu ma